terre bu ñuy gas fële ñoo fatt canalisation yi li dal waa Yëmbal dal waa Parcelles affaire yooyu yëpp loolu moo ñu jël fii tey Fass lii xamuñu lii mosuñu xam lii depuis taw bu mu commencé di taw on n'a jamais eu ce problème xoolal ndox bi ni mu mel fii la mosquée si ginnaaw yëpp oto yi dañooy nager tout le monde personne presque yëpp a tooñ billaay wallaay lii doy na waar ah lii doy na waar ñëw leen ngeen wàllu ñu pompe andi leen pompe sax mënul si dara parce que su ko kee fan la koy déverser fan fu mu ne nii suñu néeg yi lépp a tooy ndox mi dugg na fépp nous sommes vraiment désorientés tout ça là c'est terre bi dafa am na avantage bi mais beaucoup d'inconvénients balaa muy pare dinañu sonn BRT bu ñuy wax ni beaucoup d'inconvénients à l'instant nii balaa muy pare moom nit ñi dinañ sonn nous sommes fatigués li doy na waar regarde-moi tout ça là ah kenn mënul dem kenn mënul dem fenn suñu néeg yëpp a tooy Macky Sall la xoolal rek fu mu taxaw baaxul bay bumbi non yàq di bett oui ay mënutul jóg oto yee ngi si biir ay waay lii metti na de oto yee ngi si biir